Kébron Touba jërëjëf sëñ Mara xam nga tey googu ma la doon wax moo ma nettalil boppam ni ma bi mu nekkee Daaru Rahman sëñ Abdoulahi Mbacke day jàppal timis soxla Mbacke nee na jamono jooju ak ji bokkut mu ni nag kam soxla lam soxla ci moom kum ko wax ca ñenewoon ca jataay ba nga am loo gaaral sa digg ak moom nee na ba ñëpp dajee ma ne ko man de su ma ci amee ndigal mën naa ko nee na fi muy jàppale timis mu ni ma jox naa la ci ndigal moom sëñ Abdoulaye Dieng moo ma ko nettalil boppam fii ci daara ji mu ni ma jógee ba taxaw jël sama benn tànk bu ma ko yëkkati ma ko tegi biir Mbàkke lañ ma ko tegal ma jàkkaarloo ak ci ma sëñ Abdoulaye yónni ma tàllal ko saa loxo mu teg sama loxo ci lim ma sëñ Abdoulaye yónni nee na ma boof ak moom maa ngi ni wax na ko de waaye defu ko nee na bi sëriñ Abdoulaye jàppalee timis ba noppi ma ne ko foox li ma yónni woon ñoom ñëpp ñu di ko gis nee na sëñ Abdoulaye Mbacke moo ma dee ni ma li nga ko defee woon bàyyee nañ la ko loolu moom moo ma ko nettalil boppam. sëñ Abdou Karim itam nee na ma sëñ Balla bàyyam daf ni woon sëñ Abdoulaye borom dër bi Abdou mu ndaw mii mu mag mii laa ko jox nga xam ne ma ngoon Daaru Rahman booba waaye sëñ Abdou Karim mii la ko sëñ Balla joxoon loolu moom sëñ Abdou Karim ba tey moo ma ko nettalil boppam. sëñ Abdoulaye moom ak njàmbaaram bi ko ñii di xam sax daa fekk ay atam lu ci bari jàll ndax moom wax na ma ca dërëb sëñ Abdoulaye borom dër boobu yi nga xam ni moo doonoon dër boobu ñu gën a miin ci turam sëñ Abdoulaye borom dër bi lim yoo xam ni ay xeeti garab la yu bokkut yoo xam ni moo waxal boppam ci làmmiñam ni maa ko jëmbat doon ko suuxat wax ma itam ay limi siyaan lu mu fa gas ci ndox wax ma itam ni ma sëñ Abdoulaye mos naa ñëw ci dër bi mu toogee ci piliyaan bi nee na ma daw andil ko mbàjj mi tegal ko fii tolloog boppam nee na mu daal di jaaxaan nee na ma Abdoulaye Dieng ma ne tekki di ko déglu mu ne ma doomi général du yàq màcc loolu ba tey sëñ Abdoulaye Dieng moom moo ko nettali woon ci nekkam fi waaye moom yàlla da ko defal mu ami xarit ay xarit la amoon ay xarit yoo xam ni xarit yooyu jëral nañ ko jóg xarit yooyu jëral nañ ko ñàkk xarit yooyu jëral nañ ko sonn loolu nag bokkut ak ñi mu boole woon ñëpp njaboote leen kenn ku nekk lu mu xam ci luy defal sa mbir wala mu di ko yéwénal mu def ko lii ñuy seere ci moom ci sutura ak mel ni naka tey doomu aadama day defee noo xam ne sax mën naa am ba mu koy defee teyu ko ndax am xelam yeggut ci li muy def xam lu mu doon wa ilaa moom defar da ko yomboon te kenn ku nekk solution bu muy am ci defar la foofu lay jaar ak yow moo tax yu baree bari ñu koy wax ci moom boo gisee Serigne Abdou Ndiaye Kaolack mi maa ngi koy nuyu te di ko siyaar bu baax lii mu wax lépp ni Serigne Abdoulaye da ko daa dénk di ko digal kilifa gu nekk fa nga jaar bu mucc rek ngi digal sa ñooñ ak nangu moo mayeen Serigne Abdoulaye teyu gi nangu googu yi nag moom la mosa di dénkaane ci ñëpp mos na ñëw fii ci daara ji boo xam ne ndeysaan booba toll nañ ci xéewlu xaw a mel lu sawar tuuti rek daal di jël ndox mi daal di indi daal di toppatoo daal war a toppatoo lépp seq lañu war a seq lépp ci jotaay bi mu ne sëñ Abdoulaye ma ne ko Mbàkke mu mel nii rek la waaw waaye moom daal ay mbiram lépp neexul wax waaye nag junju dee na borom xel daal waaye nag ak njàmbaar kenn du ko laaj fu mu ko jëlee du ci waajur di sëriñ Balla Fally Dieng du ci wetu waajuram mu jigéen yaay soxna Faati sunu maam soxna Faati ndax moom am na ku baax ko ay waxam doy nee na ma
daana wax ni waa kër soxna Faty day yaakaar naa ne danañ mos a doone dara ci kër gi te kooka ba mu koy wax loola yàgg na xam naa ne suma juumu booba ca jamono yu jëkk ya lay doon sax yu yàgg ya lool xalifa ak sëñ Murtala kenn xalaatu ko waaye booba suma juum te ba mu koy wax bu fa sëñ Abdou Dieng néewut it ba mu fa jógee yàggut muy ndax waajuram day nu mu ñemee woon a tege ay tegoo woon a nu mu ñemee woon a tegoo ay coono ci donga yi ba daara ji sëñ bi mos a sanc sax daana fa dem di leen fóotal ak leen toppatoo kon nag moom kenn du wax ni fu mu jëlee ak njàmbaar ak mën a defarit kenn du laaj fu mu ko jëlee ndax buñ ko tuddee woon sëñ Abdoulaye rek ci conditions yi moo wax nga xam ne ci la dikkee amee ci ñu tuddee ko rek doyoon na waaye itam ku bëggoon sëñ Tuubaa la bëgg gu wér gu sori ndax mos na maa waxal boppam ni ma sëñ Laat ma ne ko Mbàkke mu ne ma sama wér di gi rek moo ma jaaxal waaye kon dañu naan doomi Balla Fally jàng ca daara ja ma ne ko maa la fi nekkal mu ni ma nangu naa ñëw na fi yoon woo xam ni dafa jéem a jóg mënul jóg fauteuil bi mu toog nga xam ne bàyyi alaaji suñu suñu jamono jooju moo ko doon akay róor ko bi ci dal bi moom mujj ndeysaan maa ngi moom jàpp ci loxoom mu daal di jóg taxaw ma sëñ Laat ma ne ko Mbàkke mu ne ma dama bëgg rek waaye mënuma ma ne ko nag waaye bëgg mën naa maye lu ne mu ni ma nangu naa moom noonu la daa ñëwee fii ndax daanaka mujjoon na weer yëpp ñetti fan la ci man dara yendu si benn bis bi da koy yendu si fii ci daara ji te mosuma teew mu ne suñu aatu mboolem lu ma docteur yi tere su ñëwee fii daa koy jëfandikoo loolu yëpp nag moom ñu ngi ci sant li mu ci yàlla doonale ñu ngi ci sant yàlla li mu ci doonale ak bàyyam sëñ Balla Fally ki magam ak ñi mu bokkal sëñ Balla waaye rek xam naa ni daal moom ay mbiram daal yéeme woon na loolu sax am na yoon woo xam ne dama faa dem mu ni ma ubbil gaal gi te mbuus gi ci kaw nga andil ma ko ma ubbi gaal gi andi mbuus gi mu tekki jox ma mbubb li ma solal te julli ñaan ma sol julli sëlmal ñaan lemaat defaat ci mbuus gi ma dem bay dem mu waat mu ma dëpp ñëwaat mu ne ma boo demee ne suñu aatu na barkeelu ci sa mbubb te nga andiwaatal ma jóg doxaat ay jéego mu waat ma ñëwaat mu ni ma ndax mu mi xam nga ko moomoon ma ni ko déedéet mu ni ma sëñ Tuubaa moo ko joxoon Serigne Balla Fally Dieng bi fi Serigne Balla Fally Dieng jógee mu desoon ci sëñ Abdou féetee woon ko sëñ Abdou nag bi mu fi bàyyi ko te bàyyiwu fi ay ak njaboot ñun ñu di ay rakk ñu séddale nu bagages yi ñu jël mbu mi féetale ma ni ma ndax xam nga lu tax ma di ko def ma ni ko déedéet mu ni ma jàllale gi ngeen jàllale màggal la wax màggal gu mag gii tey mu ne waaye rafetaay ak jàllale gi moo ma yéem boo demee nga ni suñu aatu na barkeelu ci sambu bu te nga andi waatal ma ñëwee fekk ñu wax sëñ Sidi Omar Mbàkke ndeysaan di doom sëñ Mbàkke gelongal mi ngi fii ci noonu ci noonu la bokk donc bi ko suñu aatu tekkee ba xool mbu mi sëñ Sidi Omar Mbàkke ni ñi ma gis yëpp day ñu ci tudd ku baax ki nii la mel suñu aatu téye ko fii fan mu jàgg bitig bii ma leen doon wax rek ci audio bu njëkk bi benn bis ma toog ci bitig ba mu yàgg rek ma seen auto taxi bi gaare ma seen Sëñ Abdoulaye ci kanam fekk na bis boobu dafa am lu ñu xaasee direction générale di dajale daara Hizbut Tarqiyyah yëpp ñoo mën ko Ndakaaru man ni yow Sëñ Abdoulaye mu ni ma sëñ Laat ma ni ko Mbàkke mu ni ma damaa ñëwoon ngir jël ci saa mbubb ñun ma sëñ Aatu ma nga Ndakaaru waaye bu ñëwee ne ko na la jox saa mbubb nga andil ma ne ko baax na waaw ñaanal ma dem bay bëgg duggaat ci bitig bi mu woowaat ma ñëwaat ñu ma sëñ Laat ma ne ko Mbàkke mu ne ba ñëwee sax bu ko wax dara li taxan ma di ko def bu ci amee danaa jot saa mbubb
yàlla dogal ñu dem ba mu yàgg lool suñu aatu benn bis ci bëccëg gi dafa amoon téléphone yoo xam ne ñu jóge ci biir daara ji deeg si ci béréb liggéeyukaay yi ci lu mel ne bitig bi ma ne woon wala atelier yi wala fu mën ci doon ci daara ji rek dañ fay soxla ka fa nekk ginnaaw tisbaar rek suñ aatu wooma téléphone ma wuyu mu ne ma daa bëgg nga ñëw jël mbubbum suñu Abdoulaye mi yët ko ma daal di ñëw jël mbu mi ba ma demee mu teg pus gi xool mbu mi suñu aatu yeesalaat mbu mi macha allah mu daal ni ma sëñ laat ma ni ko Mbàkke mu ni ma àkk sax xamal naa su fa duggee buy génn nii lay mel waaye moom kenn la woon lii lépp nag mi ngi ko jëlee rek ci sëñ Abdou Karim Dieng mi ko bàyyam boolee loon donte indaale na yi fi boppam ndax sëñ Abdou Karim Dieng moom moo ñàkk moroom mooy koo xam ni moom sëñ Tuubaa ak njabootam rek ñoo xam sëñ Abdou Karim Dieng ak ñu bokk ak sëñ Balla Fally ñoom xam nañ sëñ Abdou waaye sëñ Abdou Karim amul moroom waaw maa ko wax ca kaw li kaw yàlla na ko yàlla fayal barkeb sëñ Balla Fally baayam ak sëñ Abdoulaye Dieng moom doon liggéeyal ak sëñ Abdou Dieng Balla Fally magam ji tëdd jooju nga xam ni la mu yoroon lépp mu daataa dem teg na ko ci loxoom te boole ko ngërëm yàlla saxal ci àjjana firdawsi te saxal leen fa ngërëmal Cheikhul Khadim Alaaji Cheikh Mahamad Al Fadilu ngi siyaar njabootam bu baax di siyaar njabootu Cheikh Mamadul Moustapha di siyaar waa kër gi ñëpp taalibe yi bokkal kër gi di bëgg lool ci jataay yi am ndax waxtaane yàlla ki gaayam yiwu nit mosa am xamal ni kat ca la juddoo yow murit bi xamal kon waxtaane yàlla gaay yàlla yi rek moo am solo te ñii seeni cër ëllëg rek las koy xam ndax léeg-léeg ñu seq koo xam ni ab jàmbur nga koy mën a tuddee boo xam ne du doon taalibe bu leen yaakaar ci jàpp ni dañ ko jox seenu njébbal wala ñuy mbokk mu bokk ci kër gi ñu seq ak moom lu rëy loo xam ne kooka ku mu leeralu diggante ba rek mën na laa ump waaye la sëñ Balla jële woon ci sëñ Tuubaa loola law ci ñoom ñëpp kenn ci ñoom ku nekk jot nga ca lay sa wàll ba mu doy sëkk ku ko sàkku it am ko ñàkk ge sàkku it ñoom du tee ñu yéene la ko ndax seenu meloo la ñoom waaw seenu melo la sëñ Abdou Karim Dieng daf ma mos a wax ni ma sëñ laat ma ni ko Mbàkke mu ne boo mu doole da ngay muus moom nag noonu la ko yàlla loolu la ko yàlla defaloon mos naa fa ñëw siyaar boo xam ne boobu Ndakaaru laa jógee siyaar ko war a dellu ñu ma sëñ laat ma ne ko Mbàkke mu ne del fonk ñu baax ñett leen siyaar yi keroog ma jógee ci moom sëñ Mudu Aminta Fall laa jawar yi fekk mu jógee Mbàkke nekk ci sañ ci saam kër yi ko sëñ sa pàkk yi ko sëñ Saalu joxoon nga la dogal na bi ma ñëwee ba këram gi taxaw Mbàkke bi ñu wax sëñ Xaadim moom ak lak sone sëñ Seexuna doo mooy ma gis ña soxna moom mi suñu aatu yoroon muy jaay sëñ Seexuna Jaañ fekk Moussa ñëw Ndakaaru maa ko wutal oto xaw ma ko woon nag boobu waaye daa ko daa def rek ngir def lu baax ndekete am na oto waaye bu ñëw da ko fii bàyyi ñu ko lak sone ma geesu mu ni ma yow la yut fii ma daal di ñëw leeral ko li ma tax a jóg mu ni ma duggal ma yóbbu la ba ci oto saam ya par yàlla dogal ma ànd ak benn Baay Faal boo xam ne karaaf kii tarmus yi la yoroon yu mag yi def ci galaas bi ñëwee ba ci oto saam yi mu jàdd dugg ci suuf si poussière bi jóg ak Mbàkke gi ma daal di xaw a nag cofeel gi jàpp ma ne ko Mbàkke tey ma bàyyi rek ma dox la ci des mu ni ma sëñ laat ma ni ko Mbàkke mu ne ma kaw suuf xaw ma fi lu gën a màgg teral doomu aadama waa kër sëñ Balla Fall nag ci loolu la ñuy dox ñoom ci teral doomu aadama la ñuy dox ñoom ñëpp kenn desu ci sëñ Mouhamadul Mourtada mii fi nekk am na bis mu ni ma cey sëñ Abdoulaye Mbàkke sëñ Abdoulaye Dieng sama mag ju baax ja su fi newoon ba tey de mi ngi ci seen biir ma ne ko waaw mos na maa wax ni ma de sëñ laat ma ni ko Mbàkke mu ne ma sama wér diggee ma jaaxal waaye kon ba tey maa nga ca kon ba tey ñu ngi naan kon ba tey nee nañ doomi Balla Fally jaa nga ca daara ja
ma ne ko maa la fi nekkal mu ni ma nangu naa Seex Ahmadu Murtala itam ndeysaan daal di sotti xéewal yi daal di ni ñun ñëpp yaa nu fa nekkal man de bu ma ci génne waaye loolu yëpp it day wane rek sëñ Balla Fall yi ab liggéeyam ni ko sëñ Tuubaa nangoo ndax bérébi liggéeyukaay yi sëriñ Tuubaa yëpp am na fa koo xam ne bu ëllëgee dana mën a représenté taxawaay bu mat sëkk ci fam nekk ci loo xam ne da sa mën a xam ne lii ci sëñ Balla Fall la bokkoon ci béréb bi sëriñ bi kooka nekkal fa sëñ Balla loolu moom ci nangulu sëñ Balla rek la ko sëñ Tuubaa defalee ba tax na nag ñu ngi sant ci émission bi di ci bég ci ñi ci jaar ci kàddu yëpp ak ñi ci jaarul ñuy déglu di ñaan ñun ñëpp noo ngërëmal sëñ Tuubaa ci barke sëñ Balla Fall ak njabootam xam naa ni moom sëñ Abdoulaye Dieng moom di gëm ak sëñ Abdou Karim Dieng li ci waay wax rek am na loo ci baax waaye sëñ Abdou Karim Dieng ci boppam moo ñàkk moroom moom mooy koo xam ni kenn la woon ci taxawaayam ci yoonu murit sëñ Abdoulaye Touré daa wax rek koo xam ne soo gisee jëmu ji soññ su waxee nga soññ yi siyaar magi kër gi bu baax bàyyiwuñ kenn ak seeni xalifa ngi sant ñi jaar fii ñëpp yëkkati seeni kàddu jëmale ko ci jëmu ju tëdd ji di sëñ Abdoulaye moom sëriñ Balla Fall Dieng rawatina nag jaalibatu boobu sëñ bu baax boobu doon nettali léegi nii ak mbuum yi loolu lépp di wax dëgg yàlla sëñ Abdoulaye Dieng waxal na ma ko de am na bis mu xam ko waaw dama commencé moo ko sëñ Balla jox la mbubb daal di tudd tur woo mu tudd léegi daal di ne ma ñëw na fii tari ko mu jox ko mbubb maa ngi siyaari sëñ Nooru Guèye moom ma sax ni moom sëñ Abdoulaye murid Sadex la xaa ni ma Nooru murid Sadex la moom moo ko wax ne moom sëñ Abdoulaye Dieng waaye kii maanaam daa yaatu woon am na kenn ci waa suñu mbokki Medina Sill yi bis nuy waxtaan ba tudd ko mu ni ma bàyyam de mos naa wax ci moom kéemaan gum seetlu woon ndax daa mos a ñëw këram te bi mu ñëwee ci kër gi fekk na boobu moom xam na ne bi muy dem ab buntu néegam tëj na ko waaye bi mu wàccee ci tool yi jóge ci tool yi dafa tijji buntu néeg bi jàkkaarloog sëñ Abdoulaye Dieng mu ferenkulaayu ci kaw lal bi nag bàyyam moom nee na loolu daal lu ko yéem ci sëñ Abdoulaye la waaye sëñ Maxtaarum sëñ Abdoulaye borom dër bi bi nga xamee ni yàlla dogal na Cheikh Abdoulaye ñu koy ñaanal ginnaaw tisbaar la ñëw ku sëñ Abdou gisee rek soppi ko ne ci jël moom sëñ Maxtaar mu ni ma Abdou mii dem mu wax ko mbooloo mi ni Abdou mii dem saa bàyyi sëñ Abdoulaye Mbàkke moo wax ne ma seen këri ajjana yi ñooy jàkkaarloo ne noonu mboolem njabootu sëñ Abdoulaye nag def na ci ay kéemaan ci sunu kanam ba tàyyi ñuy gis daal di wax ne sëñ Abdou Karim ñii nag moom sëñ Abdoulaye daf foo xoon ne leere suñu borom yi moo fees si moom dell ba moo koy gànd fu mu jëm leeree ko fa yóbbu kon nag alhamdulilah rabbil alamin jërë ngeen jëf baleen ma àq maa ngi balu ñëpp àq di baal ñëpp àq ñu yàlla boole baal te jéggal nu te defal nu defar ga sëriñ Touba defaroon sëriñ Balla Fall ba muy defare defar googee ñu ngi koy ñaan yàlla ñu ko defaloon ci barkeb sëriñ Touba mu defal na ko ci barkeb sëriñ Touba ak barkeem defaru bay defare musal nu faawu ci loru te may nu faawu defaru ca daraja yi ña defaru ku mos xam yaa ko joxoon amin